Bajo, bajo, yeah.
ci muso muso na flo sako bama basiru baka bama basiru baka bama tigi dang soxo aninko papay jinne yek dem yek no xor yow lañu gem yow lañu liafi ne waxuñu serigne door kat yi ñi doon wax duñ dem quart de finale ñun yow lañu gem ñun ba nga duggalé sa loxo ba légui ñun ñu ngi gis yow ñu lay yek de ñu ngi yek sey mbir de wonna seigne fallu talibé seigne fallu bi yow lañu bëgg nak nga genn karamba yëngal aduna ba aduna yëngatu ku ne xamne senegal xalé bu ndaw mo judd nana yëngal senegal ren coupe bi dafa nara dem senegal ci katunu waxoon naa la yaa koy jël yow yow ni la nit ñi toppee yow waxoon naa la yow yaa koy jël barc Serigne Touba Mbacké waxoon naa la coupe bi yaa koy indi Sénégal bindaay wallahi taala coupe bi yaa koy indi Sénégal thank you so much thank you jërëjëf karamba dama kaa woobu son karamba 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 le Messi jëne le Messi le Messi waaw yow lañu gëm de yow lañu gëm bay yow lañu gëm wa Paris yow lañu gëm wa Sénégal yow lañu gëm yaa fi ne Serigne Tapet yépp ruux Serigne Tapet yépp ruux yow rek yaa assimé inshallah dina def coupe rek ci katanu yalla suñu borom amul leneen si mbo tarawale karamba il faut ko li kumba il faut ko li daba jami ñam ko li ko li barata ko li barata la fe ani fere fe nous samba dia sum sum bedea nous samba dia sum sum bedea batima susu ani batima susu karamba kur la jambani kur la simba ta ani sisi ta ani sisi si se koyma si se fuma aba beke awni danso ko karamba ku bi na ñew de ñoy ci yow de billahi wallahi ñoy ci yow karamba lay doon ani ko borom ci lay waaw coupe bi daal mo nga tax di def ni vidéo coupe bi daal lañ soxla waaw ak karamba rek am na fepp yu am na xam xam ku ko wedi nak da nga dem nguur waaw ñi ñi dem nguur xam nañu koy karamba dans ko ani ko borom ci lay waaw coupe bi daal lañ soxla ndam ne nak yañu ko tamal ñu ngi lay xaar ñu ngi tok di xaar ngon lay doon ni karamba borom jinne yi karamba mi nga xamantene moy talibi Serigne Fallu yow lo ñaan Serigne Fallu defal lako dalay ñaan nga japp ci match bi tay dila wax na tay yow ginnaw yalla ak yonent bi yow rek nañ ci yaakar ndak sa xol bu rafet jappal ci match bi ngir yalla lo mo mësa wax ma gëm ko lo def ma gëm ko tay la lay gëna gëm te xamna ne dina la gëm jappal ci match bi ci barki Serigne Fallu no kiko man ak kikay jëm du ben barki yonent bi ah nañ jël football bi ta bayé lako tamit nañ lako bayé nga xamni ya fi man ken du yow waw la fa de mbour ken du yow waw waw ken du yow la la wax lepp yow ma sha Allah ginaaw yalla mom yow la ma sha Allah
yow dundal lo dundu doyul contane nañ ci yow inshallah bayileen ko karamba talibé serigne fallou bi le messi borom jinné yi nit ki nak amna lo xamni lo gis ci adina rek dafa am ñuko mom amna lo xamni ñaasum kanam la selmu du ko dindi match bi nan ko baye karamba demi final bi day taxaw nan bu suma tun dogalé deuxième bi Macky Sall lan lamay defal bu gesso bi duggu kon dama bëgg gaay yi serigne gi nga xamni dañuy serigne nan nopi baye ko ak karamba sétan ko barki serigne fallu mbake mu gagné ñu match bi kon karamba kën du yow karamba yow lañu wër talibé serigne fallu bu gëna ndaw yaay yëngal jamono yaay borom xam xam bi yaay borom lepp coupe rek lañu bëgg coupe rek na ñëw ci Sénégal coupe rek inshallah yalla momun yalla moy def lepp mais coupe rek ñoo ngi sa ginaaw karamba ñoo ngi sa ginaaw amul leneen yaay baay sérigne yaay lepp ci sérigne coupe bi da ngay tollu ba fi nga dégager bi mu ñu inshallah dina def coupe rek ci katanu yalla suñu borom Macky Sall yow lay wax Sénégal may wax yow Macky Sall lan ngay wax ci karamba karamba lim wax leer la neena la bo ma maye auto defal ma ay millions may indi le coupe d'Afrique ba pare jëlé le coupe du monde wallahi wallahi taalay Macky Sall ba tako jey nak mo doon wax motax mu tok di xaar na jogi fe la ko yob wa karamba karamba nak fim tel ni nak japp ci bok xana tay ding ci jappati han japp nga ci ñet yoon ñepp gis li ñi gis man MC mako wax borom wir kra de cap magu 5e dan centre noir ñu dem ba final nak wara am ben étoile mais karamba jox ñu étoile tay match bi dama bëgg nga téla jox score bi ma ngi ni nak yow rek lay xaar sa est rek lay lire waaw yow rek lay xaar karamba japp ci bok dansa ko alinko Tonto Karamba, Borom Jinné, yow rek li xaar. Europe 18h18 mo fi dot. Te di len nalaw Mbayando sama waji Karamba day indi coupe bi Sénégal. Lolu man ma len ko wax. Te di len nalaw la len wax. Europe fi ci Finland 18h06 mo fi dot. Match bi commencé gul. Sama waji Karamba day indi coupe bi fils, day indi coupe bi Sénégal. Lolu ma len ko wax. Sama waju do am defet karamba alis diko def ci doomu adamay gis na ngay jël sa doole diko fajj doomu adamay bon xaliss rek la nit di topé nit senegal kenn du xat ci yow bark cheikhou khadim sa deureum nga yamale ak lenen ya nga dimbal doomu adamay karamba dama lay wo ci juroom ñaar serigne fallu yi barki serigne fallu karamba final bi soxlo nañ ndam li dé soxlo nañ ko trop man ma la koy ñaan sa siar bege a bege wat siara bu baax mo la de na man coupe bi waxuma ko coupe de monde bi la wax ko tuden boy mbour bi da koy jël fon kela si c'est wilema ane si c'est germane si c'est fima bamba aninko sogo simbo Ah Simbo Aninko Ifle Jina Tigi Soli Tigi Saga Tigi Bamba Tigi Allahu Akbar Ah Karamba def audio comme niko sénégalais yeb di defé parce xamna ni sa loxo musul jog ci sénégal ta yag nga di japp motax ñuy ñaanat pour nga jappat ci li nga xamni mom la sénégalais yeb di mbébet pour lepp mëna neex ci carton yalla parce que xamna ni niko mën ak nikoy jëm duñu ben xawma kan démé yow wan nga doomu arabé ñu gis wan nga len ñu tek seen beut te limay wax toujours lu ne fang karamba mi ma xam deugantan talibé serigne fallou bi bugul defet ta do am defet barki serigne touba mbacké te de len yandor nalaw len ba doyal
bayle nak sama waji balbe kan yi de indi coupe bi senegal ta di ngeen ne waxon na len ko 18h19 mo jotat ni le 6 ma ngi ni ligueyu kay barki serigne touba mbaki sama waji de len di indi coupe senegal ta di ngeen ne waxon na len ko di ngeen kon suñu borom dirijeuf yalla suñu borom dirijeuf yonentou bi sallallahu alayhi wasallam dirijeuf kilifa dine kilifa ade yi dirijeuf karamba ada soxo niñ ko borom jinne yi non ñoo bi ci yow way serigne yepp ruux mais ruuxo de da nga assumé da nga tek sa bakken bi ak ki wona serigne fallo ken du yow ci mim rew ta soxo rang muy gaaw firi rek bacc ki ku fu waxati dañ lay domo ba nga xamné ben waxati rek ba ken waxati assalamu alaykum toto karamu yaay ci jam ñu lay ziar ñun say jarbat ñu lay ñu ngi ñaan nga indi ni ko bi senegal ci seigne fallu ci barki seigne fallu mi ñu yaakar yalla na yalla defal jam bojo bojo toto karamu ñawna waaw borom waaw borom bi ne ye garam bay da sama ali go borom jinne yi do ya do walolo borom jinne ya ngi ni dure division en direct lañ koy def fi ci geur garamba da sama ali go borom jinne yi li la la misal dañ wax nak li misal la après ngeen comprendre amul leneen fi ya fi ne loy waxanto sax day don deug xana mu neex la yow nga bañ Le Messi. Le Messi. Batch en direct chez Karamba sala wax nga ko bari wala sala mu def ba ma am def legene wala ko mu def ba ma am jinde ñu koy pélé sa ngay sala ci biti bëgguma yaq derrière nga tay ci biti ba ko bi ba ken bi lañ ci tek nga tay ba ma yaq abdé mom xoma sala xoma na wala sa muhammad sala dé ngol sala lay wax ci kan Adire bandi. Papa ni am penalty. Là tu vas expliquer moi. Je peut-être dans quelques heures pour donner la réponse. Je vois mon nom là, ça va là, ça va pas se passer. Moi ma mère est mal. Elle en considère ça du bon sens. Wow. Nous là le Sénégal, wa Sénégal là nek. Penalty. Luñu la dé? Penalty. Ah? Penalty. Li ñënd nañ penalty ñu raté ko. Waaw. Suma ligënté bal bi duggal ko, lan la wa Sénégal wara wax ci man? Man Karamba bu dem jinné yi. Instant bi Sénégal ñëpp tiit. Pour Sidion, retourner à Lyon. Barki Serigne Fallou Mbaké lay gij man. Jaante na ñu am penalty. Raté nañ ko. Ñu ñu raté ko bal bi duggu ci gaay la xol. Tay bu bal bi duggé luñu may jox. Soxlawuma sax xaaliss mais nak bu ñëw. Mi dama ay ha ala serigne commencé won di xani suko ku final la deuxième mi ta en direct chez Karamba dansox aningo borom jinne yi neena lumay laaj
ane serigne yi nga xamantene ñoo neewon Sénégal dem final rawati na ñi nga xamantene dañuy tok di wax ci internet yi baye ba Sénégal dem final liko téré wax nak lenn la bëggolo téla wax serigne yi nek ci biti di gëmbo bo di duggal comme mom limu duggal motax loolu mom waxul mais limu def dina ko def entré da ngeen gis seen kanam légui ndelu yi la bëgg ñu baye ko ndelu yi neenañ karamba seen baye magna xañu nañ so meen premier minute dara amul bu bi duggé nañ xamni seen baye moko duggal karamba le merci amul lenen su bal bi duggé nañ xamni seen baye moko duggal karamba borom ji ney le merci jëna télé bi won len ni minute dañu won dañ ney c'est la deuxième minute Borom 3 et 3 minutes. Qui était en difficulté. Sénégal, vous avez un grand bar, vous avez un grand bar.
Léegi ñu la doon laaj tey lan ngay commencé waat ak looy paré def ak looy waaj yow. Man de maa ngi nii li ma leen wax laal la tey Sénégal buñ amul woon Karamba tey suñu amul woon Karamba billahi wallahi tallahi naa di tàggoon nañu ñoom premier mi temps tey li naa di préparé lépp musique biñ def wàcce kaamil rey nag bu xonk rey nag bu ñuul. Def lépp génn seeni sarax man Karamba borom jinne maa si jokki sama tànk billahi wallahi wal kitab bi ñoom pour ñoom mooy base am moom ma xool nu mu ne man waxuma Karamba de sama doom laa bëgg a ñamal ma xool instant bi luy saraxu match bi lan la. Ah kon léegi kii mooy sa doom ah léegi dañ koy laaj léegi comme yow yow da ngaa bàyyi affaire yi moom léegi xaaral ñu jublu si moom léegi kii la doom bàyyi ma affaire yi de kon doo bàyyi affaire ragal affaire tapet. Pour man da ngay bàyyi mukk si àdduna du ma mos a wori zem moom pays nee naa la tey jii lu tax gars yi tàggaw ñoo gars yi premier mi temps man maa si toggi sama tànk. Ah man damaa yaakaar ne deuxième mi temps bu xewee rek parce que boo sonnee da ngay bàyyi man loolu laa yaakaar. Man waaw. Kon ma yóbbu waa Sénégal. Kon léegi sarax bi lan la kon. Du ma ko wax sama doom laay bàyyi mu wax sarax bi. Acca. Pour bii bi dugg. Booy yow sarax bi lan lañ war a génne sarax pour match bi. Sept mbuusu ndox. Waaw. Ku la wax loolu pour nga génne ko sa papa moo la ko wax. Déedéet. Kan moo la ko wax. Man maa ko wax. Yow yaa toog rek wax ko. Waaw. Ah da ngay yor ay jinne. Waaw baax na kon après ñu xool sept mbuusu ndox yi nan lay demee. Léegi dañuy xool doom ji ak baay ji liggéey na ñu yaakaar day bàyyi moom nee na bàyyiwul mukk léegi doom ji moom siisu na ne day génne sept mbuusu ndox te baay ji waxu ko allah kulli alim nag ku nekk sa bàmmeel. Léegi ñu xool doom jël seet mbuusu ndox doom ci baa ngi daw te match baa ngi daw ba léegi ci biir lañ jëm sax seet. Jël seet jox ko gars yi. Ate léegi dañuy ànd ak moom dem ci ñu xool parce que match bi. Dura li ñoom dara day door a daw ni dañoo bàyyi marché bi lépp nekk ci liggéeyu Karamba dans son année boobu borom ji ne tey doom ji moom moo ñëw fit bu ne moom tey daa war a génne sarax seet mbuusu ndox léegi tey moom nañuy xool yàlla lu muy def ak yàlla muy dogal mais si gàttal lii doy na waar doomu Karamba doom ci Karamba moo ñëw moom même moo ne moo génnee sarax seet mbuusu ndox la wax ne moom lay génnee après ñu xool aca. Zéro na première mi temps bi zéro deuxième mi temps bi prolongation la jëm doo bëgg a ñamal ñu amul woon ku mel ni Karamba tey premier mi temps la gars yi tàggoo ñoom 2-0 ñaari ball aw man si bàyyi daw suñu amul woon ku mel ni Karamba tey sii ni barki Seydil naa mu xamee premier mi temps 2 bi suba tey maa ngi xëccoo ñaari ball lay xëccoo suba tey te ñaari ball yi rate nañ ko yëpp jàll na mais fu mu def xamal moo fi des ah xool vainqueur maa ngi ñaan yàlla may man dal parce que usine de série yëpp xale yi ngi a yaakaar ñëpp a génn
tay Sénégal dama éclaté parce que sama géré ñom man karamba le Messi man ndap lé après waaw légui dañuy continuer ci lolu légui nga né tay sa doom mo dëndé ak yaw légui sa doom mom tay lan la wara laaj ndax gis nañ li nga def gis nañ ni ngi ci sonné légui bénn question lañu demandé ndax Messi ko commencé na man question manam bu féké walum saraf wala walum lo xamanteni mënu ko wax bu dara sunum xel lolu question wo rek lañu bëgg laaj wa fu tonni ma ngi liggéey nek ci jambaari na indi musique indi na musique buñu façon musique bu ne indi nako wacce na kamel jang na alcorane def na lepp do ñu ñep ñoo bokku ñi ñaan mais ñom liñ def yeb gannaaw yalla suñu borom man do nga serigne fallu bi gëna ndaw man karama ma ci joggi sama tax man billahi wallahi kallahi mo tax bokku legi bi ko am mais kon ñom premier mi-temps taggo na ñoo deux bi Sénégal zéro na premier mi-temps bi zéro deuxième mi-temps bi prolongation la djew do bëgg ñamal moy basam mom ma xol lu mo ne man waxuma karamba de sama dom la bëgg ñamal mu xol essence bi luy saraxu match bi la la ah kon légui ki moy sa dom ah légui dañ koy laaj légui comme yow da nga bay affaire yi mom légui xaram ñu djublu ci mom légui ki la dom bayuma affaire de hein kon do bay affaire ragal affaire tapette bu man da ngay bay mux aduna duma mësa wori dem mon pays nena la tay ji lutax gaay takaw ñoo gaay premier mi-temps man ma togi sama tank ah man dama yaakaaro na deuxième mi-temps bo xewé rek parce que bo sonné da ngay bay man lool la yaakaar man wa kon may ba Sénégal kon légui sarax bi lan la kon duma ko wax sama doom lay bay mu wax sarax bi acha pour bi bi duggu boy yow sarax bi lan lañ wara gënné sarax pour match bi sept mbousu ndox ko la wax lol bu no genné ko sa pap mo la ko wax dedet kan mo la ko wax man ma ko wax yow ya to rek wax ko wa ha da nga yor ay jinné wa ba na kon après ñu xol sen mbousu ndox yi nan lay démé légui dañuy xol dom bi ak bayji ligéy na ñu yakkan day bay mom néna bayul mukk légui dom ji mom sisu na né day genné sen mbousu ndox té bayji waxu koko allah kulli alim nak ku nekk sa bammel légui ñu xol dom jël sen mbousu ndox dom ci bayyi ndaw ta match ba ngi ndaw ba légui ci bir lañ jëm sax sét jëlé sét joxo gaal até légui dañuy and ak mom dem ci ñu xol parce que match bi duru li ñoom dara day do daw ni dañoo baye match bi lepp nek ci ligéeyu karamba dans son anim ko borom jinné tay dom ji mom mo ñew fi bu né mom tay da wara génné sarax sét mbousu ndox légui tay mom lañuy xol yalla lu muy def ak yalla muy dogal mais ci gattal li doyna war domu karamba dom ci karamba mo ñew mom même mo né mo génné sarax sét mbousu ndox la wax né mom lay génné après ñu xol aja ay ñoo gisando li leen karamba doon wax mi ngi nonu goal bi bu del bom mu yor xam ngeen ne du dara lu mystique match bi mo bari mystique mais nañ and ak dal yalla baxna yalla mo am ndam yalla ñu yalla may ndam mais luñu man ñu ngi ci def legi dem ba jeex tak waaw dañuy dem ba jeex tak barki serigne fallou ba fu tan la lay dañuy serigne ñun manu ñu yalla mo man mais dañuy jaayante ñu yalla may ñu xamni tay li mo suñu teer li lañuy yalla may mais amuñu lu ñuy teet amuñu lu ñuy raf togu ñu ci xottu nen ci baam bu woow kom lañ tok di wa kuy jëf mom ma bay manul yam waaw japp to bay barki serigne bamba talibé serigne fallou bi billahi wallahi talay firi rek bay mu dal firi rek bac ak serigne bab ban muy gaaw koy jema ko kay ki bokul bay barki serigne bab en soxla karamba subbi lañ soxla barki borom daru wa yaay messi jinne yi de barki borom daru wa japp ci senegal dafa soxlo coupe dañu nam coupe dañu bëgg coupe yaay ci muna jappale karamba barki borom daru coupe lañ soxla e messi jinne yi karamba karamba karamba
formation est fou. Le roi du ballon, Karamba, le roi du ballon, le roi du ballon. Le roi du ballon, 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 le roi Yalla la yalla fay sa xol Yalla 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 fay sa xol Ba ja mo de Say bye no no Wow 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 Ba ja mo de Say bye no no Wow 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 Le Messi. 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 Le
Sénégal, Sénégal, Sénégal,
victoire bi waxe bu yag na nga wax demi final ba ngane len meme ma ñow demi final ba da nga neewon escort dañ lay laaj né né do wax mais coupe kessé ma soxla do coupe bi ñoo ma say loxo final bi soxla wu escort am na solo ni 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 ñoo ma man solo ñaari balu xëccio mo ci amone ñaari balu xëccio ban yeb da yaqku le merci lolu dara amna sédé dem ma sukuti bi bi ñu ñibisi mom lan la waxone amna ñaari bal nek ci kanam auto bi di jabanté ñu daw ci autoroute ak péas bi waw jëm dakar waw ñu daw ba ci yaa mu sukk ci kanam auto bi ci waw mu ne ma ñu gis ñaari bal lu daw ci kaw ci waw ba ci serigne fallou mbacké ko dé ak sa fa billahi wallahi dallah mané ko am mu ne ma ñaari bi ñaari ñu na bu ñu pour la beauté yo xamna ci yaaka ci lay wallahi nek mo modess mak nel alou cisse mi ngi sali bambara karamba mi ngi sali bambara nek karamba do def te yalla tax nañu nak def déplacement ñu ci mom remi ci damay saga bañ sagay lañuy bañ damay saga parce que yene serigne ñoo tax may saga ma kat nday coupe d'afrique indi ko sénégal man karamba bu doon jinné le merci lay wallahi talay il faut que li daba karamba nañ ko ñaan ko du fan tous les milliards karamba kana tous les ministres karamba kana solna ñet yéré bokku ñet yéré billahi solna ñet yéré bokku solna ñet yéré bokku ndax man ci bu metti fa la mujjé ci rouge bi sama dara bo man kon jeureufé yalla suñu borom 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 man mo dara lepp yalla la boy condamno man mo dara lepp yalla la jeureufé yalla suñu borom jeureufé yalla suñu borom jeureufé yalla suñu borom jara ma serigne fallou jara ma serigne fallou félicitations équipe nationale félicitations équipe qui a initié félicitations wa Sénégal li ma def ni defuma ko defuma ko sama bok sama rew la ko defal sama deret metti den jinné karamba ci yakina bu len ma jox dara soxla wu ko bu ma ken jox dara serigne yepp dañu mo né Sénégal du jël coup la mo do ñu Sénégal waru jël coup la mo do ñu Sénégal dem quart de finale la mo do ñu Sénégal dem demi finale serigne ko doon wax Macky Sall la leen def yow Macky Sall ya seen bay ñi taxawon ni Sénégal dem quart de finale wala ñu dem demi finale yow Macky Sall loy wax ci ñom ak loy def ci ñom mo do ko dara ci ñom ma def dara ci ñom man karamba la merci karamba ya seen bay le metto Sénégal ñu Sénégal dem quart de finale Sénégal dem demi finale ba ñep jaxlé karamba fi ko indi leen coupe bi lu musul am Sénégal coupe d'Afrique karamba mo indi Sénégal coupe d'Afrique yeen wa Sénégal yeb billahi wallahi wal kitab ak talib Serigne Fall bi ma doon suma tey won sama loxo bu coupe bi ñëwé fi Sénégal ma rendi sama bop le merci le merci ñaari fa nga ni lekk ma 2 jours lekkuma ay fourou rek lay lekk billahi 2 jours rek ngay lekk ma pour rek lay lekk pour indi coupe Sénégal lutax xola sama biir bi xola sama biir bi ñaari fan manuma lekk pour rek lay lekk ndax Sénégal indi coupe bi fi pour lan mais Macky Sall la lay wax serigne Dour Kadi billahi sumay saga ño tax may saga sen nday te ku su yengal ma tegal sa nday ma tay ya fi ne ya sen bay da waxon na len gën na coupe yépp magal bi luma la waxon luma waxon gën na coupe yépp dama raté le coupe yépp coupe du Sénégal coupe yépp la jël lan moma manké coupe d'Afrique té néna len bis mo jëlé coupe d'Afrique dina jël coupe du monde à Cibour ñu rép le met Sénégal à Cibour ñu dem ak karamba TV dama soxon yeen ñëpp dem na ngay abonné karamba TV idan soxani da na amale karamba TV len raw ci matu yepp ngon ko ndabu inshallah li lu dara nak lepp yalla la karamba manul dara karamba manul dara solna ñet yere bokku ci matu bi
match bu metti motax solna lu mo musul def solna ñetti yere yu bokku ci match bi da soxal ni ko karamba sama bu nek sama xaliss bay jël di genné sar état joxuma ko ken joxuma ko coupe bi ñew sénégal parce que sénégal bima juddo ko tay ñu genné ba tay ko lu ñew ken moko fi dess sénégal amul ndam dé sénégal amul ndam mo met ndam mo met dul kat yeb ñu ngi taxawon di xaar karamba lu muy def le met def ñu won karamba day am defet le met ay sénégalais le mo def sénégal pour la le met pour la le met pour la le met ci sama golo gi may ron la tayle bakkanam sama golo man golo golo sama golo gi la tayle bakkanam pour coupe bi ñew sénégal momo gënal bakkan wacc sénégal parce que dama ni bu la jé bakkan mo joxe sama bakkan bi addé serigne fallu mais duma ko mësa joxe parce que dama bëgg ci bëgg nit ni bu ñu xaté mo tax ma tayle bakkan golo gi man ma tayle bakkan golo gi so bakken bi nara wacc ma tay tayla bakken golo gi man karamba man ya fine pour ko bi ñew senegal dama def lepp premier mi temps deuxième prolongation serie mu nara xat ba nara xat ma tay sama bakken bi tay tayla golo gi na dañu musique bi def yepp ci golo gi tiro bi kenn mënu gën li naari def yepp naari musique biñu def yepp ma jël da ñu ñu kamer da ñu ñu kamer def ko ko da so bi ko karamba ko gorni gennal rek dañu ne Macky Sall lu muy wax ci man lool lañuy xaar nañ delu rek Macky Sall lu lay wax ci karamba man man indi ko man la da ngay dul le metti ya fi ne dazo
Alsimboya Karamba Ebenale Karamba Fele Gang Ay Kandi Karamba Karamba Ngata Ngata Jalma Hey Hey Thank you.
Thank you.
Bye-bye.